dul lii témoin gendarme bu ñëwee ne gisuñ benn outrage kenn waxu ci dara lu ñaaw du Bougane du ñim àndal ba tax procureur xaw a mer ndax moom moo yokkoon délit boobu bu njëkk dañaan refus d'obtempérer et rébellion ci loolu lañ ko laaj mu tontu mu leer nañ xamul lu muy def bi ñëwee Tamba lu bokk ci PV bi procureur jàmbaas yokku ci outrage à agent ban agent ba léegi waxu ci kat la rébellion bi nee na moom am na dara leeru ko ci rébellion te kenn neewul Bougane dafa xeex ak gendarmerie ni du ma taxaw dangam donc relaxé na ko au bénéfice du doute moom donc li procureur wax juge bi nee na doyu ko léegi moo wax yow procureur li nga toppee Bougane ci rébellion doyuma aw ma ci lu leer donc dafa lëndëm sama bopp relaxé naa ko au bénéfice du doute kon ñaar yooyu ci ñett yi mooy bàyyi nañ ko ñetteel bi mu ne ci refus d'obtempérer mooy taxawal nga bañ tëj naa ko ci 1 mois avec sursis ak 100 000 francs d'amende loolu bi nekk ñun d'accord ci mën nañ koo nangoo gum ndax day tax Bougane génn mën a fekk ay ñoñam guddi na defe naa mais guddeegul war a mën a réere ginaar war a mën a jot ànd gaañ yi yëngal yëngalaat gaal gi tibb tànk dóor wane lépp leer Sénégal jëm kanam kon ndam lu rëy tey la ñu am. mi ngi noonu kooku mooy maître El Hadj Diouf doon avocat am Bougane Gueye ginnaaw juste après bi dogal bi wàccee démb ci noonu première image u Bougane Gueye Dany moom tamit ñu déglu ci si lëf te dellusiwaat. li am solo mooy la victoire bu fekkoon ne waroon naa fa defaat fukki fan pour que ngeen mun a am victoire de l'opposition au soir du 17 novembre jàpp naa ne man jar parce que dama gëm ne bu fekkee ne Sénégal dong la ñuy xeexal di bañ lu yàq Sénégal lépp lu yàq Sénégal war nañu jaral ñun suñu bakkan jaral ñu suñu liberté rawatina nag bi nga xamee ne li ñu teg Sénégal yëpp àndandoon nañu jooy ko ak man parce que injustice la boo xam ne ñëpp gis nañu na mu demee mais comme li may wax rek li yàlla di rafetal li vous avez vu au tribunal aujourd'hui le procureur gendarme ya bu yaakaaroon pour charger ma gendarme yooyu ba ñu ñëwee ñoo ma set kon c'est parce que tout simplement li may wax démb moom laay waxaat tey ragal yab yàlla parce que nekkuñu ci lu bon dañu nekk ci gëm suñu réew bëgg liggéeyal suñu réew. voilà mi ngi noonu gërëm ko bu baax moom Abdou Top ca jataay booba nag maître Sidiki Kaba ma nga fa woon Sidiki Kaba mi nga xam ni moo yoroon as lëf ci nguurug Macky Sall ki demoon a dem taxawu ji moom Sidi mi ngi noonu ak keneen ki nga xam ni Mamadou Kassé journaliste la waaw voilà sujet SN HLM yi ñu doon traité léegi te waa ji remplacé ki ñu wax ni 12 milliards daal gisuñu ko nee na may waa ji Mamadou Kassé mi moo nekkoon directeur u SN HLM Mamadou Kassé mi moo nekkoon directeur bi moom la waa ji kii la Assane ne na ko waa ji porté plainte waaw waa ji ndeysaan démb moo ñoo taxaw ji woon ba Bougane ak Sidiki Kaba am na solo taxawaay bi rafet na. mi ngi noonu Assane ca njeextal get solution TV day dem Grand Théâtre incha allah am na émission boo xam ne fa lañ ko war a defee mais lii tax nag ñu dem Grand Théâtre ci fin bi alaaji dina ci dikk mais ñi ngi waajal jëm Grand Théâtre bu àndee ak dogalu borom bi. waaw seen i doy na waar seen i baaxut. dina ci ñëw incha allah rabbi noo gisee Bougane Gueye Dany kàddoom yi mu yëkkati ak avocat bi nee nañu am nañu ndam bu fekkoon day defaat 10 jours ci biir pour gars yi am ndami la 17 dana ko def. waa sant yàlla rek mbirum Bougane moom ak cant rek la ndax it am na si loo xamante ni bu ñëwee am nattu la bu dal ci sa kaw te yaakaar naa nangu gi mu ko nangu moo tax sun borom wayefal ko nii mu génn demaat si ay yitteem ndax ni nga ko waxee démb rek Sénégalais yépp ànd nañu ñaan ba si njiitum réew mi ñu bàyyiwaat ko mu delluwaat ci ay yitteem kon benn Sénégalais yéenewu ko mu dem des ci kaso bi kon nag ginnaaw génn na ci jàmm ñu ngi koy ñaanal rek yàlla defal ko jàmm di remercier ña fa demoon ñëpp maître Sidiki Kaba fa la dëkk. fa la dëkk këram ne fa ak soxnaam nekk mu dëkk fa. kooku nag bu njëgee ni ab Sénégalais ngi fii ñu téye li ko war mooy mu sol dàllam dem taxawu ji ko. kon loolu ñoo ñee nga xam ne fa lañ dëkk dem fa dem ay doomi Sénégal jóge Dakar dem asamaan ña fa dëkk. kon moo tax ñii ñam taxawu ko lu am solo la en tout cas daal ñu ngi koy remercier bu baax di ko wax ni ko daal na moytu côté Tamba ak Bakel ak yooyu yëpp Fuuta yooyu yëpp. na ko moytu na moytu côté yooyu rek. kan incha allah Bougane.
moytu côté côté Tamba yooyu mu leen bàyyi noonu maanaam. joxe hélas. maanaam lan xam nga na moytu diw territoire Sénégal ku ne waa am nga droit dem fa na ko moytu pour. waaw na kii noonu rek. na man campagne bi sax maa ngi koy digal bu mu campagne. ah waaw na toog noppalu. na toog noppalu Bougane. Bougane da ngoon day campagne. waaw dama ne man laax ne ma xam am naa droit wax ko la. mais lu tax te muy candidat. ma ne bu dee candidat na toog noppalu. waaw na toog noppalu. lu na tax bàyyi gaa yi campagne fi mu ne nii lim leen mënoon a campagne na leen ko. muy. lii mu def nii rek kaso bi lépp campagne la. non non gars yi jël leen journée buñ campagne ñu ndax moom loolu kay baax. waaw loolu campagne la. journée bi. waaw journée bi lépp campagne la. d'accord fi mu ne nii loo def rek mën ngaa campagne. kon na toog maam kii sax conférence de presse yëpp na jël teg nee toog tuuti liir réew mi waaw liir réew mi ak Sénégal yi cofeel gi ñu ko ëmbal ak ñu Sénégal yi ñaan yi ñu ko doon ñaanal mu delloo leen ko na toog tuuti noppalu. d'accord Ndiogou. waaw. ginnaaw bi mu génnee de maître jubilé na nee na am nañu ndam. ndam gi nag maanaam daal sursi moom fu mu amee maanaam ay daan am na. léegi nag nee na am nañu ndam d'accord Bougane génn Sénégal yi bari doon nañ ko ñaan ginnaaw baat Bougane yëkkati nay kàddu. waaw tout d'abord ñu koy ñaanal jàmm. ginnaaw bi nga xamante ni bii nekkoon na ci loxo yi yoon bàyyi ko mais di féliciter yoon. waaw di féliciter aussi tamit nguur gu bees gi nga xamante ni ñoo fi ne. parce que wane nañ ni seen yoon nekkul ci mbirum yoon. na président waxoon feeñ na ci doxalin bi nga xamante ni bii xew na foofa ca la nga xamante ni bii mooy kii wi. kon lii day wane ni woowuñu benn gendarme ñoom ñoo ko wax de li Bougane wax. nee na woowuñu benn gendarme mu ne ko chargé ko gendarme yi ba ñëwee dañoo wax la nga xamante ni moom la ñuy wax juge bi xool la muy wax doy ko ginnaaw bi bu procureur waxee bëgg-bëggam juge bi mën a jël ay dogali boppam. kon dañuy féliciter yoon di féliciter ñoon yoon. du dëkk. parce que defe naa ni bu fekkoonte ni gendarme ba ca jëmmi boppam. dañu ko wax ne ko waxal lii defal lii téel Bougane comme na ko nit ñi waxee. jàpp leen ko. waaw gendarme ba nangul jàpp ko nangu def liñ ko def loo yépp kon buñ demee ba fële gendarme ba dina nangoo enfoncé Bougane bu dee dañoo bëgg mu enfoncé ko. loolu amu ci kon. maanaam dañoo weddi seen bopp. ñoom waa dañoo weddi seen bopp ci si li ñuy wax nii ñoom. waaw buñ boo nee kii dañ koo ñoom ñoo jàpp wax loolu waaw dañu koo jàppalu. waaw bu layoo ba ñëwee da koy kii moo def li léegi bañ ñëwee.